tur bi nan la. Bamba laa tudd. Bamba nga tudd. waaw dëkk fii ci. zone résidence. waaw fii ci Mbour. ci Mbour waaw. ñu gis ne Ndakar ak Thiès dafa dal seen kaw am ñoo leen doon àndal ñoo xamante ne dañu ñàkk seen bakkan mën nga ñu ñëwal un peu rek ci jéey ji am. waaw jéey ji moom soxna si kawe na suñu njort. waaw jéggi na doyo ba fu jéggi doyo yem parce que suñuy xarit lañ ñàkk ay jàmbaar ay liggéeykat ñu déggal tamit seen i waajur ñoom lañ ñàkk tey mu doon tamit tiis bu metti lool suñu waaw ñu leen di ñaanal yàlla tamit suñu borom yërëm leen xaare leen aljana te ñun ñi fi des tamit mu yéexe ñu waaw. donc ay jeunes nga xamante ne seen tranche d'âge ci 20 ans la toll lan moo leen wax a motiver ba ñuy jël gaal gi di dem. bëgg dara lañ jiital bëgg dara parce que dañu nekk fii ay jeunes di liggéey ñi dem nii tooguñu woon maanaam croiser les bras ba xëy rek ne dañuy dem dañ doon liggéey amaana ndeysaan lañ doon liggéey dañ ci gisul seen bopp ba tax ñu jëloon yoonu wuti deewuñu tamit ci yaafuus ci wuti lañ ñàkk seen bakken waaw ñu leen di ñaanal ñu ay góor yàlla yu baax ay jàmbaar ay liggéeykat xëy na tamit li nekk si ñoom moo nekk ci jeunesse bu bëri ñàkk espoir ci dëkk bi nga xamante ni fi lañ juddoo maanaam ñàkk fi yaakaar moo waral dem gi parce que dee gi nii moo bees metti lool gën ñoo jege mais yàgg na fi daal ci Mbour parce que yàgg nañ ko dund yu mel nii waaw. migration clandestine moo gis ne fii xale yi la wër yëpp seen âge bu yemee ci 20 ans ci la toll te koo ci gis mu ne su ma gisee gaal suba ma dem lan moo leen motiver. waaw mooy ñàkk yaakaar rek li yóbbu ñëlee moo ne sama xol bi nekk si xolu ñii sama ginnaaw ñëpp waaw ñii ngay gis ñëpp yaakaar naa ne si base bii ngeen toog tey maanaam base la boo xamante ne nii clandestin moo ko waral yaa ngi dégg mais ñi fi toog nii amul koo xamante ne xolam bàyyi na ak bëgg dara parce que ñi ngi xëy di liggéey fii sans influence ñi ngi xëy fii saa yu ñu xëyee 6 heures du matin la ñuy jël suñuy base dem géej su ma la waxee dëgg te yàlla tax ñi may àndal xam nañ ne koor un mois la mu nga di ko dem géej mënoo ci am 5000 francs ñi may àndal géej dinañ dégg vidéo bu dee dina dugg si internet un mois ferme amu ci jour bu ñu am 5000 francs nga yor soxna san yaay di dund am ay famille yaa ngi dégg ku ci ne di yaakaar ci yow ngay liggéey mënuloo am léegi ñooñ di ñu wax bàyyi leen gaal yi ngeen toog fii ci lan lañ ñuy jàppaloo lu gën gaal yi gisuñu ko fii. lan nga wax état bu bees bi gouvernement bu bees bi. ñu ngi xaar ci ñoom dige gi nga xamante ne moom lañ dige woon si ndaw ñi ba ñu am si ñoom yaakaar ba fal leen ñu tourné bañ a woon ndaw ñooñu ginnaaw jàppale ñu ci ni mu gën a gaawee parce que dawal oto mën na xaar yaa ngi dégg mais lekk ak naan mënul xaar nañu gaaw ci ndaw ñi parce que ndaw ñi dafa am lu ñu dige woon ak ñun ba tax ñu fal leen nañ gaaw ci ndaw ñi tey dëj bii nii ngeen tombé mais boo jàddoon à 400 mètres dëjë nga fa nga demaat fii même pas 1 kilomètre ay dëjë nga fa ay dëj te lépp mbëkk mi la te ñàkkul ne am na ñoo xamante ne ñi ngi waajaat ñun ñi nga gis man su ma gisoon gaal tey du ma fanaan ci lal tey jour tey su ma ko gisoon gaal du ma fanaan ci lal dama ci yëg dem parce que man mënoo ma wax lu ma ragal ci géej ñi naan bàyyi leen géej gi def leen ni heure boo xëy géej laay dem kan moom mën a wax kon man lu ma xamul ci géej laay fanaan naa ci dama ciy fanaan di ci yendu di ci xëy di ci gont kon nit mënu ma ci ragal lool ñaaka gis gaal bu ma doy moo ma teree yëg si gaal dem si kàttanu yàlla te bëri naa ci morom sama ginnaaw ñii ñëpp ku ci gis gaal da ngay dem wér na ma parce que fii boo fi toogee doo am soxna si bu dee bëgg nga dégg maa ngi dégg ki sama ginnaaw ne suba war na jàpp yoon waaw day dem moom ma pare na yàlla na koy yàlla defal jàmm ak kàttanu xéwal ba mu yegg si kàttanu yàlla day dem du ma ko wax lenn lu koy toogloo fii parce que bu toogee fii ñaan ma ñaar fukk yor ma fukk yu ma xaajoog moom waaw kon ñun dañuy dem si kàttanu yàlla